asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñu topp seen site internet Wassare TV célébrité ñu am mbégte bu yaatu dellusiwaat seen numéro art ak li si biir présenté par votre fidèle serviteur le professeur mise en cadrage Pape Baydi ñu am mbégte bu yaatu tey ji ñëw fii si centre polyvalente bu Pikine Thiaroye tey lu ñu fi indi nag troupe bu mag waaju mag un grand monsieur un grand réalisateur mais un grand metteur en scène mais un grand scénariste di Mbaye Babacar ñëpp xam ko si Babacar Mbaye ñëpp xam ko si wàllu théâtre mu jiite troupe théâtrale bi ñuy wax 47 art mu nekk lu am solo tey jii nag dañu ñëw si ndaanaan te yaakaar naa ne ndaanaan ko seet yi su na aar ak li si biir lépp lu nekk si biir aar fii lay feeñee si Wassare TV képp ku nëbbatu woon di làqatu di liggéey tey lañ koy wane gannaaw ba nu dalalee ki nga xam ne mooy Bobo Diallo dañu ñëw fii si Babacar Mbaye Serigne Babacar ñoo ngi lay ziar mu ñëw ñu nuyoog moom l'incontournable mi ngi nii yaakaar naa ne lu ne fàng kenn du ko jeex Pape Baydi un grand monsieur un grand réalisateur un grand scénariste ñëpp bëgg ko ñëpp naw ko mu am fulla am fayda ci li muy def muy wàllu culture lu ñuy wax art compétence transférée la art gagne à son nom loolu danañ ko laaj ndax yaakaar naa ne soo ko gisee nii gis xale yi nekk ci ginnaaw di ay jàmbaar fakk tëdd 4 heures fii la leen fekk yaakaar naa ne Babacar caaxaanu dafay liggéey Mbaye Babacar ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay siyaar bu baax mon frère. ñu bàyyi la nga nuyu ak téléspectateurs yi. waaw salaamaaleykum waa Sénégal ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak sandam di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaan suñu borom mii borom jàmm mu boole ñu defal jàmm ñun ñëpp defal ñu tawfeex ak taysir di kontaan ci seen teewaay fii ci siège social 47 art ci ginnaaw raay sud centre polyvalence bu ginnaaw raay sud donc ñu ngi fi di répété comme ni ñu koy defee rek comme ñun moom yàlla suñu borom dañoo natoo théâtre ñu théâtre rek mais ma lay wax ni Babacar Mbaye Borso man je ne suis pas réalisateur. da ngay réaliser bàyyi lu ma dugg. non je ne suis pas réalisateur. Réalisateur ak metteur en scène bokkul c'est deux choses différentes. di nga ko toj ci kanam. incha allah. aja mi ngi noonu dina ko toj ci kanam Babacar yaakaar naa ne am na loolu war a proposé am na loo war a proposé waa site internet Wassare TV ñuy seetaan émission art ak li si biir art ak li si biir nekk émission boo xam ne 100% culture la daneen seet ñi nga xam ne ñooy def ndaw rabine daneen seet les danseurs daneen seet ñi nga xam ne ni ñoom ñooy def théâtre sur scène théâtre contemporain lépp luy xeetu art rek incha allah fii lay xewee si Wassare TV avec Cheikh le professeur lan nga ñuy proposé ci kanam. jaajëf waaw ñu dem ci répétition yi rek. mi ngi noonu ñu ñëw fekk ci salle bi. te dinañ ñëw fekk ci liggéey dañuy continuer liggéey bi rek ngeen jël ko incha allah. aja Pape Baydi ñu dem seetaan répétition. C'est bon, ñu changé on continue. ñu dem à droite ñun ñëpp à droite fi Xaadim jëm si mu leen Xaadim voilà gauche ñu dem on suit dañ koy xëy ci mu daal liggéey ba di passe je crois que gis ngeen ko ni mu sax ci seen ah oui. est-ce que dem ci kanam. waaw. ngay def ci réew carrément nga dem ci kanam. ñu dem droit ah. dañuy dem droit.
asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi seetaan seen site internet Wassare TV célébrité ñu am mbégte bu yaatu ñëw fii si centre polyvalente Pikine Guinaw Rail ñëw seet si nag troupe bu mag
troupe boo xam ne Sénégal ñëpp xam nañ ko muy 47 art bi nga xam ne Babacar Mbaye moom moo ko jiite Babacar Mbaye nag ñëpp xam nañ ko muy image boobu ngeen di gis kooku mooy Babacar Mbaye nekk ndaanaan kulli fadrin di leen fàttali ne képp koo xam ne soxla nga commercial lu site internet Wassare TV mooy daw noonu si suuf di am mbégte bu yaatu di leen présenter émission art ak li si biir tey jii nag ñu jàkkaarloog troupe bu mag muy 47 art jàkkaarloog suñu benn mbokku taalibe suñu benn frère ku ñuy wax Khadim Bamba Khadim ñoo ngi lay nuyu ñu bàyyi la nga nuyoo téléspectateurs yi tur bi naka la. Momo Fall. Momo Fall Momo ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay delloo nuyoo bi. ñu bàyyi la nga nuyoo téléspectateurs yi. salaamaaleykum téléspectateurs yi comment. Wassare TV di leen kontaane di am contentement ci teew bi ngeen teew fii di rafetlu tamit liggéey bi parce que parfois ñu suivre site bi nii ci YouTube beeg yooyu noonu ngeen def liggéey bu am solo tamit donc tey bu ngeen déplacé woo ñëw ginnaaw raay ñëw ci troupe bu naan 47 art suñu metteur en scène di Babacar Mbaye ñëpp xam ko ci àdduna bi macha allah di kilifa goo xamante ni xam na ki mu doon xam li mu bëgg ba tax na loolu mu nekk ci moom mu bëgg ko def si ñun te ñun ñi fi nekk pendant des années réccu ñu benn yoon nekk ki ñu fi nekk di 47 art liggéey moo fi am ay xale ñoo fi nekk am ambition xam li ñu bëgg art nekk ci ngir représenter ci ëllëg dara ci réew mi. lan moo tax ngeen taamu ànd ak Babacar Mbaye rawatina troupe théâtrale 47 art te troupe théâtre yi fi nekk bari na Sénégal. waaw boo gisee loolu du dara lu dul Babacar ba ñuy nekk booy leen koy suivre ñu gis ci moom loo xamante ni mu leer na bu ñu ko suivre pour suivre ko topp ko rek lépp lu ñu bëgg ci art mën na nekk ci ñun. caractère fulla fayda liggéey xam boppam musuñu dox ba dégg ci ko ay détails moo xam ci internet wala ci lu mënti doon te lépp lu musée day nekk loo xamante ni nit ñi dañ ciy jàngee donc nag yàlla mooy def di boole ñun amaana bëggoon nañ ko mais musuñu woon xalaat ne dinañ dem ba bokk ak moom mu nuy gérer di ñu coacher waaye loo gis rek day am branlo ay nit di leen boole ngeen di daje ba yàlla dogal ñu tàbbi ci turubam mu nekk sant yàlla nag ci ñun di xam ne liggéey bi fi nekk liggéey bu wér la mi ñuy teg ci ay conditions yoo xamante ni macha allah li ñu gis ci moom franchement parler bu ñu ko doon wër man Momo Fall gisuma ko ci beneen metteur en scène. Babacar Mbaye ñu xam ko à travers la télévision ñu xam ko ci wàllu théâtre personnage am ci wàllu théâtre nit ñi dañ koy naw mais Babacar de manière générale moom lan la mel dëgg-dëgg de nature ndax li muy wane ci image ci télévision bi nit ñi di ko seetaan Babacar en grosso modo noonu la mel naturellement. loolu boo ma ci laajee mooy li ma la wax sànq rek caractère bi ñu gis ci moom ci télé yi mu koy di jouer lu am fulla moo nekk de nature ci moom Babacar fulla fayda jom liggéey jaamu yàlla doon taalibe nag li muy jouer loolu lay appliquer bu ñëwee di liggéey ñun bu nekkee ci kaw seen bi gis nga liggéey bu ñu taxee jóg dañuy liggéey suñ ci paree lay commencer nekk ak ñun l'ambition Kaffrine ndax loolu mënul ñàkk ci ay élèves mais caractère bi nga xamante ni moom la ko nit ñi poursuivre ba foo dem sax parfois ma wane photo ñu ne non seen patron bi dafa am caractère et tout ma ne leen da nature nii la mel waaye lépp du dafa fermé wu wala dara yàlla moo ko bindee noonu mu am yar am taalibe. C'est ça nature. naturel la moom nii la mel de nature. moom caractère bi moom ni mooy loolu. ñu gis ne ay góor ak jigéen ñoom ñoo nekk ci troupe théâtrale bi ndax seen nekkin jafewul ndax xam ne ne théâtre c'est la vie xam ne ne théâtre mbiru famille la waaye yor góor ak jigéen ndax jafewul dëgg. waaw pour dire vrai nag xaw na jafe mais ku gérer groupe rek da ngay ñaan yàlla suturaal la ci yenn détails te 47 art ñi ngi sant yàlla bu baax a baax ban ci nekkee ba tey musulam ay détails chaque jour ñun dañuy ñëw heure répété dañuy déggante bu ñibbee di waxtaan et tout boo la fekkee ñu toog da nga naan ñi ñoo bokk koñ wala ñoo defandoo carrière 47 art famille la kenn yéeniwul kenn lu bon chaque jour dañuy dund ci jàmm musuñu am ay détails musuñu am ay problème comme yeneen troupe yeeg yooyu non yàlla dafa ko fii te dañuy ñaan yàlla loolu bañ fi am te incha allah rabi xam naa ne avec Babacar Mbaye jàmm rek ci la ñuy dox mooy am chaque jour guddeeg bëccëg ci la ñuy dox ci la ñuy xëy ci la ñuy wàcc ci kàttanu yàlla di ko ñaan yàlla defal ñu loolu mais en tout cas ay détails musu fi am ay problème musu fi am ñëw répété liggéey mu jeex ñu ñibbi. Baye Fall bi ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la wax bonne continuation. waaw jërëjëf di leen kontaane rek comme ni ma ko waxee bi ma ko yóbbi sàng seen teewaay fii rafetlu nañ ko trop di wax ne lii day baax ci site internet yi ñuy dem ci turu bi di wane xale yi di wane mettre en scène yi ay ñoom Babacar Mbaye li ñuy liggéeyal xale yi ñuy seen i waajur di ko seetaan parfois ci YouTube bi xam ne seen i doom yi di déplacé wu dem di liggéey ci fulla la ne donc kon li ngeen def ni dañ leen ci remercier bu baax a baax di leen ñaanal ngeen dem am ay site ak ay télé yàlla mën na ko yàlla def
sant ak ngërëm ñeen. ayca mi ngi noonu fii lay xewee si Wassare TV mooy première émission culturelle ci Sénégal si site internet avec Cheikh le professeur et Pape Beydi ñu jàkkaarloog suñu benn jigéen soxla si noo def. maa ngi sant bu baax. tur wi naka la. Mama Niang. Mama Baye Fall ñoo ngi lay ziar baax di la shawd up ñu bàyyi la nga nuyoo téléspectateurs yi. waa di wax bisimilah onze billahi ina wal yàlla jërëjëfati Sëriñ Bamba jërëjëfati Sëriñ Bamba Xaadimu Rasuul maa ngi béggewaat ñëpp bu baax a baax a baax di nuyu Sénégal ndax li yëpp ci Sénégal la maa ngi nuyu ñëpp di béggewaat ñëpp te di leen santaat yéen tamit bu baax a baax di béggaat bu baax ci yéen. dañuy ñëw si wàllu jigéen si wàllu culture ndax yéen jigéen ñi daanaka yéen a gën a sonn si art ndax jigéen buy fecc dañ lay dëkkee feneen jigéen buy def théâtre nga am jëkkër ak nga ñàkk am jëkkër dañ lay dëkkee feneen lan ngeen di dundee loolu. waa toujours rek ñuy sant yàlla bi nga xam ne yàlla dogal na liñ koy bëgg sunu borom boole nañu ak ki nga xamante ne nii dara ñàkk fayda nekkul ci moom Babacar Mbaye idole la kon dañu sant yàlla bu baax a baax nit ñi nag li ñuy wax ci sa ginnaaw lépp boo ko bëggee tontu sax doo dem dafa am loo xam ne boo ko bëggee am ci ngëm-ngëm te yàlla boole laa koo xam ne na la mën a tette ci kàttanu yàlla ci fulla ak ci fayda da nga ciy santaat bu baax a baax man day ñang bàyyiwuma xel sax lu ko nit di ñàkkal fayda wala ni ko nit di fulaal ndax li may wax saa su ne rek ku ñu wekk yow la ku ñu mësta wekk yow la ku ñu wegoon ba wekkatuñ la it yow la te danoo bokk ci ñi ñuy wekk ñun ndax xam nañ bu baax fi ñu teg suñu tànk yàlla na nu yàlla dollee sutura rek lay wax. tey soo ñuy wax si Babacar Mbaye lan nga nu ma wax si moom. Babacar Mbaye bu ñu wax ci moom ba suba fii du jeex ci ay qualité bu ñu koy wax ba suba. mais ku bëri tiitar nag dégg naa. bëri tiitaram moom wax dëgg yàlla sax mën naa ne. waxal rek nit ñee ko wax seen téléspectateur sénégalais ko wax de yéen a ko mën a seede yéen a nekk ak moom. waaw xëy na bëgg boppam mën na tax nit wax loolu parce que macha allah ku bëgg boppam la dafa nekk na nit koo xam ne li ma gën a neexee man mooy Babacar dafa set te set dafa bokk ci jaamu yàlla si dafa set Babacar Mbaye dafa set ñun suñu mettre en scène dafa set. léeg-léeg nga gis ko acteur boo xamante ne bu ne tëll yow doo bëgg lu dul daw toxu yow. barki Mouhamed yëkkatiwul poqataanam kenn di du mooyu solul lu oos soxna si seetaanu ko kon xam naa foofu mën nañ faa xoolee wax loolu mais ñun fulla ak fayda ak jom ji nga xam ne ci bu loolu la ñu yar ci loolu la ñuy dox bu kaf ak ree jotee fii amul kenn kii moo fi mag amu fi man mii seen moromu yaay laa waaye barki Mouhamed xale yi kenn lañ duñ ñaar duñ ñett. yéen ñëpp 17 ans ngeen am. ñun ñëpp benn lañ barki Mouhamed ñun ñëpp benn lañ li say doom di def ak yow ci sa biir kër tëdd sa kaw kottu la béggee ak yow di la won ne sama yaay ngi nii xale yi loolu la ñuy dund ak yow. c'est l'amour. barki Mouhamed xale yi boo ne woon soxla waan naan nangam bala ngay daaneel nga gis ko daw dem lijjanti ko ñu ne la yaay am di la won yëgeel ak cofeel ak mbëggeel goo xam ne yow ci sa biir xol da ngay ñaan yàlla xale li ñuy yóotu ci métier mi yàlla nañ ko am ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax seen yar moo tax waaw kon ñun ci Babacar rek la ñuy xool Babacar na def jàmm de parce que ñun ci moom la ñuy xool moom couleur am mooy daw fii barki Mouhamed te ki naw li ci kaas bi du yër li ci baraada bi te mbay li ci kaas bi naw nañ ko ba pare. waxaatal loolu. waaw dama ne ko ki naw li ci kaas bi du yër li ci baraada bi te li ci kaas bi mbay naw nañ ko ba pare te lépp yow la. dañuy ñëw rek dernière question dañu gis ne ñu bëri dañu bëgg Babacar Mbaye ba si man mii dama ko bëgg dama koy seetaan dama koy déglu du ma seetaan théâtre kat bu nekk nag mais yéen ñii les acteurs. ak actrices yi Babacar Mbaye ngeen bëgg bu tax ngeen ñëw wala théâtre ngeen bëgg. déedéet une très bonne question. waaw ok merci beaucoup Babacar Mbaye dafa fekk ñun ñu bëgg aar bëgg ko wala ay fans teguñu fii bu doon fans rek ñu yem suñuy kër ku ci ne sa baay ak sa yaay sa fans di ak sa borom kër say doom bu doon loolu kese ñu yem suñu biir kër. bëgg aar ak xam moom fi ko aar toll macha allah laf cat ak fi ko aar yóbbu ndax dignité ak personnalité mi loolu tax ñu daw topp ko bu ne woon fanaan leen fii bu xëyee bu ñëwee ñun ñëpp fi la ñu fekk. ak a wér bu ne woon fanaan leen fii moom bu xëyee bu ñëwee fii la ñu fekk ñun loolu lañ xam waaw murit moom du waaj day jekk boo ko naan defal naa nga fekk na ma nga ca. dégg naa dëgg ñun tëdd nañ bu yàgg ay dof la yor dañoo jeex ci moom tàkk parce que jikkoom moo tax Babacar du la ree tey bu subaa mu damee la xef li gën a doy waar te bëri na fi ay ñoo xamante ni foofu la ñu yóbbu seen bopp le fait que ñu am ay élèves rek yóbbu nañ seen bopp fu ñu yeggul te mbir mi du noonu. dafa modeste quoi. non mbir mi du noonu. Babacar dafa wane ne carrément moom taalibe la nit la et puis Babacar nit ñi la bëgg Babacar bëggul kenn mer
Babacar barki Mouhamed bëggul kenn mer bëggul kenn stressé wu toujours mi bu ñu paree li ñuy def ku ci ne mi ngi lay tooñ ku ci ne mi ngi lay mbalak bàyyiwul kenn barki Mouhamed. am na solo dañ ne suddi bu baaxee dañ ne ndax mbokk yaa ko wax waaye li ñuy mujjee rek mooy ban conseil ngay jox jigéen ñi nga xam ne dañu bëgg théâtre waaye théâtre leneen moo leen ci indi ban conseil nga leen jox tu es une voix autorisée. ok waaw jigéen ñooñu ndax ku bon amul ku ñu dimbalewu rek moo am te xel dafa libre lim lay xalaat loo di la ko def loo sa xelum waajur sax du fa yegg parce que xel moo mel noonu may wax ne ñooñu yàlla nañu daje ku leen yërëm ku leen mën a delloo si teg leen ci yoon wan leen luy aar xamal leen ko te du leen yàq yàlla nañu daje kooku ndax yàlla def na sutura ba nga xam ne amu fi kenn koo xam ne fii di nga ko xool di am baat booy xalaat ci moom parce que moom moo tax kon dañ koy sante suñu borom waaye ñi nga xam ne leneen moo leen ci dugal damay ñaan yàlla en tant que yaay yàlla na leen yàlla gindi ci lëndëm googu delloo si leen bañ xam ne kenn amul lu ëpp sa personnalité sa dignité ak sa yaram bi am na solo